alors la meilleure la plus grande voyante d'ici et d'ailleurs moom la ñu indi laatal soxna Abibatou jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal gannaaw ba information yi génnee rek ñu ñëw daw si ci moom mu waxoon ñu ay révélation yu doy waar ci mbiru Aziz Dabala bi ndem si yàlla si waaye defoon jàng taxaw seetlu ci soxna Nabou Leye garde à vue bam nekkoon ba déferment ba jàll ca am ca dañoo ñëwaat nag gis information boo xamante ni mënta ñàkk ñu waxtaanee ko à la une mooy bàmmeelu Aziz Dabala dindi nañu tableau ba nga xamante ni nekkoon na ci ndaxte police ci jëmmi boppam ñoo wax def alerte ci gardien bi nekkoon na def surveillance na def attention ci bàmmeel bi ndax am na yoo xamante ni ñu ngi ko ci suspecté dañ ci waxtaan ak soxna Abibatou la plus grande voyante daañu waxtaan ak moom ci soxna Nabou Leye def na minimum 15 jours fële ca camp pénal kaso ba mi ngi nekk ci chambre 5 wala 4 daañu waxtaan ak soxna Abibatou ci gàmm gi ni nga xamante ne noonu la ko gisee coow yi nga xamante ni jug na ci wax yu sew yi ci am ci diggante Oustaz Modou Fall digganteem ak Serigne Aziz Aly Ndiaye loolu lépp daañu ci waxtaan ak soxna Abibatou jàll ca Touba ak la nga xamante ni moom moo xew ci réew mépp ndax dañ ko namoon te ay révélation rek la ñuy xaar balaa boobu dañ koy bàyyi la plus grande voyante la meilleure mu nuy mbokki internet yi koy seetaan soxna Abibatou bismillah. waaw bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum Lamine asalaamaaleykum waa Allô Sénégal maa ngi leen di nuyu macha allah di amati contentement lool si seen ñëw bi di nuyu samay ñaari waajur bu góor ak bu jigéen di nuyu sama borom kër di nuyu kilifa diine di nuyu kilifa aade di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk si lalu hôpital yi ñi nga xam ne caabi di leen féete ginnaaw di nuyu ci xat ñi nekk ci xat-xat yi maa ngi nuyu ñëpp di nuyu fansi di nuyu soppee soxna Abibatou ci nuyoo bi léegi ngi danga ma ko wax sama yaram daw muy waa Touba mbënn bi inondation bi gis nga image yi boobu ba léegi ban kàddu nga leen di lancé waa kàddu masaw maa ngi leen di masaw bu baax a baax a baax a baax ndax ñu ne ko waa Touba ñun ñëpp ay mbokk lañu wér nga wax kon macha allah ndogal bi bu dalee seen kaw ñun ñëpp dañuy boole masawu leen macha allah neexul kenn metti na ñëpp waaye sëñ bi tamit yal na ko fi yàlla bàyyi amiin waay sëñ Muntaxa mag bu baax la macha allah mag bu yiw la mag boo xam ne macha allah ci tànk sëñ Touba rek lay aw nit koo xam ne xamul murit xamul laayeen képp koo xam ne nekk na si jafe-jafe rek sëñ bi jàppale na la taxaw na ci gis taxaw na si kon macha allah corona bi ak yeneen mbàkke yal na yàlla yokk sa leer macha allah li xew sa dëkk maam ab ngëneel la rek Touba lu dul ngëneel du fa am yàlla mi tax inondation am foofu ab ngëneel la sëñ Touba dafa liggéeyal boroomam kon lépp loo xam ne rek wàcc na fa ngëneel lay doon incha allah di gërëm Barthélemy Dias bu baax a baax a baax ndax gis nañ ne moo fa jiitu te taxawaayam rafet na di ñaan gouvernement bi tamit nañ gëstu waa Touba ndax Touba dafa nekk dëkk boo xam ne ku ne Touba ci àdduna la bokk kon bu ñu fa gisee yenn yi ngal la nañ leen jàppale le plus rapidement possible ndax ñooñu jàmm rek la ñu war a am loolu jàmm waruñu ko am te incha allah dinañ am jàmm barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndeysaan am nañ ci yaakaar bu baax a baax masawaat jaalewaat ña nga xamante ni jot nañu cee ñàkk seen bakkan bu baax a baax suñu borom yërëm leen xaari leen àjjana te yii itam yàlla na fi gëj yàlla na fi gëj soxna Abibatou damay dugg ci waxtaan bi su ma nee damay dugg ci waxtaan bi damay ñëw ci sa domaine ci sa mënin ci loo xamante ni nee naa nañ def nañ génne décret tere seet képp kuy seetkat ci réew mi jigéen ñi teg nañu kuroon nga jël ko ci wàllu seet soxna Abibatou tey seet lu ma laaj naa la ci nga wax ma ci ba su ma xam naa lépp ci wàllu seet tey lan nga may indilaatal ci seet waa alhamdulilahi rabbil alamin dañu naan waxal du bari wax ndax peut-être am na ñoo xam ne ñu ngi door a gis soxna Abibatou am na ñoo xam ne macha allah bàyyi ñu woon xel soxna Abibatou dama naan ku la xamul ci réew mi waa mën na am waa ñëpp ma xam macha allah man moom international la waaye dañuy fàttali rek nee naa leen jëmm ji toog ku xam wàllum ndayam xam ci ban famille laa bokk xam nañ ne macha allah man bu ma seetee war naa seet bu ma seetoo war naa seet Lamine seet macha allah dafa nekk loo xam ne don ci man la mu nekk jagleeg yàlla man yàlla moom moo ma defal li ma am tandusuma ko man duma tandus lambaatuma ko tappalew ma ci def jiixi jaaxew ma ci seet dama ko mën macha allah nee naa la ko bokk ko xam famille bu ma bokk ko xam sama xeetu nday xam na ne lii rek moo ma ko war bu ma deful ñu dóor ma bu ma bëgg dee seet rek ma war mais seet na nga ko poñee téye ko gis nañ ñoo xamante ni dañ koo doon daw ko gis nañ ñoo xamante dañ cee juux te bokkuñ ci mais nga jël mbir mi doon ko ba pare téye ko mën ko mënin boo xamante ne bu jiggi dayoo la ba say mbokk ak
ñëpp nangul la ko. waa sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin man duma daw seet. xam nga lan boo tax duma daw seet. seet dafa nekk métier boo xam ne macha allah nit ñi ñoo ko bëgg yàq léegi mais métier bu noble la. lu wér parce que gis nit koo xam ne dafa dokk ci ay jafe-jafe. macha allah nga seetal ko génneel ko ay sarax. dindil ko jafe-jafe macha allah ginnaaw yàlla ak yonent bi loolu dafa nekk loo xam ne noblesse la. waaw mais nit ñi léegi dañuy dugg ci seet pour utukaayu xaalis. man nag dugguma ko pour utukaayu xaalis dama ko def pour amour. man métier bi may def dama ko bëgg. métier bi may def dama ko mën. métier bi may def macha allah dama ci ne faax toog macha allah pour bëgg di ci dimbali jaamu yàlla yi. loolu moo tax man leen duma daw seet. macha allah. mais seet précision bi. am na ñoo xamante ni itam nañ ma baal ñi ma ko sañ a wax. ku njool ki. ku gàtt ki ku ñuul ki ku xees ki. duñ préciser ci biir seet. déggoo li ma la wax nee naa la gis nga Sénégal bii ñu nekk. waxuma ñëpp nag ñoo yem. parce que bu ñëpp ñemoon am ñu gedd seen cër. seetuñu dañuy tappale. am na ñoo xam ne li ñuy wax xamuñu si dara. tàndasul rek lañ fi nekkee ku xees kee ku ñuul ki ku gàtt kee ku njool ki ak tas kër jàmbur yi loolu rek moo fi am. nee naa la man soxna Abibatu ak li ma gën a bañ ci àdduna Lamine. kuy seet di laajte. yéen ñiy seetlu am leen fulla bu fekkee da ngeen di dem ci seetkat mu leen di seetal ba pare di leen laajte ne leen bu leen ko faale. bu ngeen seetee macha allah bu ngeen laajee seen tur ak seen tur yaay noppi leen. bu fekkee xam nañ ñoom li ñuy def xam nañ seen liggéey dinañ la ko wax. mais Sénégal léegi da ngay gis loo xam ne des fois damay seetaan TikTok di déglu seet yoo xam ne man mujj gën damay doon seetkat mais da ngay sax mujj ruus. parce que da ngay xam ne yéen ni dara jaru ko fi dañuy dugg si famille tasal la sa famille. tasal la sa kër jaxase est-ce que xam nga ne seetkat. dafa war a defar. seetkat dafa war a am bàmmeelu biir. seetkat dafa war a am comportement boo xam ne daf ko war a am mais yow waroo nekk rek seetkat nga ne da ngay tas famille kër jàmbur. seetkat yaa ngi yëngal dëkk bi. seetkat yaa ngi jaxase waaw ak seetkat ak du ñëpp sax. parce que du ñëpp man du ma tooñ ne ñëpp la mais am na ñoo xam ne seetuñu dañuy tappale te soxna Abibatu moom macha allah man tappale wu ma damay seet damaa mën li may def. gisuñ ko ci TikTok gisuñ ko muy live gisuñ ko dara soxna Abibatu ngi seet jàpp ñàmburam. di yëngal dëkk bi ci ruq bi toog. ku ko woon ak jommi loolu lañ mën na wax ci moom waaye soxna Abibatu maandu ragal yàlla simple weesuwul seet nga mën ko ba réew mépp d'accord ni yaa ko mën réew mépp d'accord ni yaa ci mën nga ni mënumaa ñaan waaye lu ma yàlla xañ ci ñaan defal na ma ko ci sarax. xam nga lu tax may def loolu mooy lan soxna Abibatu dafa nekk nit koo xam ne ni nga ma gis ni ma seddee noonu laa pankee ni ma seddee nii macha allah mel ni ndoxu galaas noonu laa pankee bëgguma ku ma yab bëgguma ku may waxta duma la delloo bëgguma ku ma ne yaa fi waxoon wala lii moo tax ma taxaw ne soxna Abibatu ñaanuma seet laa mën pourtant bu ma neexoon ne damay ñaan lu ma nit mënal dem uti ay courtier koo seetal ba jommal ko macha allah ku ma seetal bu ma la waxee defal nii ñaan di nga ko def ndax macha allah mën naa li may def tanda suuma ko mais duma ko def nit da ngay am honnête loo mën nga ni loolu laa mën loo mënul nga ni mënuma ko macha allah sama seet bii may mën maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax ndax ñaankat yi ñeewuma leen sant yàlla mais sarax yaa njëkk a génn Sénégal ne nañu moytu sarax xam nga voilà gis nga yàlla nit da ngay doydu toujours dama naan yàlla lu mu la defal rek am na lu tax xañ na nekkuma nit koo xam ne man damay ñaan waaye toujours dama naan yàlla du la tëjal buntu tëjal la palanteer wàcc la ay rideau mënul nekk lu mu la xañ rek dafay ubbee beneen buntu macha allah nee naa la sarax macha allah xaw ma lan la ma nit di dàq de bu ma ko nit dàqul tamit bokk naa si ñi ko si dàq sarax soxna Abibatu macha allah sarax mooy sama foor mais ci domaine bi nga xamante moom la nit ki war a saraxee ndax am na ñoo xam ne dañuy xëy rek am sarax am envie saraxe lu leen neex ku ko ci bàyyiwul yaa ngi sa musiba ku ko ci bàyyiwul rek toujours doo dëkk ci xol bu tàng Lamine sarax dafa nekk loo xam ne dafa doy waar kenn du xëy rek am envie di saraxe laax rek saraxe bi may wax loolu yàgg na de bi ma naan leen moytu leen sarax si ba macha allah damay gis léegi ñu ci répété waat sant yàlla nañ moytu sarax si toujours dama koy répété waat Lamine sarax day yàq sarax nu muy defaree noonu lay yàqee ngir yàlla ak yonent bi moytu leen sarax yi mën ngeen def sarax boo xam ne macha allah da leen di xëccal daga naroon feebar yow ma deytaan ñu gis si yow feebar ñu defal la sarax boo xam ne feebar bi day egsi am na sarax yoo xam ne boo ko defee boo waroon tukki doo dem fenn foo laajte visa ñu dàq la am na sarax yoo xam ne bis boo ko defee boo waroon ut jëkkër sax doo matul doo ko am ci at boobu mais damay dégg ñu naan biddewu nit ki boo dëppee sarax bi rek yàq nga ko waaw doo loolu moo tax may wax li may wax lépp si ñàkk xam sarax nit ki da ngay xam saraxam
am na sarax nit moom boo xamee saraxam macha allah nit lu ko war a fànkal bis boo ko tegalee sarax yu leer wax ko lu leer xam raw xaanam lu mu bëgg. xam nit ki ban chiffre la taxawee. xam nit ki doo ko génnele lii dina baax ci moom macha allah loo ko defal bu àndee ndogalu yàlla day barkeel. mais dafa am saraxu biddéew am saraxu tabiya am sarax boo xam ne pour aajo la. bien sûr yooyu yëpp dafa am nee naa la sarax dafa nekk loo xam ne secret la. dafa nekk loo xam ne secret la dafa bëri mbóot. du da ngay jékki-jékki rek ñu ne la génneel li nga def ki nii déedéet toujours ma ne la Lamine. xanaa xamoo am na sarax yoo xam ne dañ ko war a def par mercredi. am na sarax yoo xam ne dañ ko war a def par vendredi. am na sarax ak lu muy tegtal dafa bari. am na sarax yoo xam ne par weer ba weer nga ko war a def ça dépend loolu moo tax ma ne leen moytu leen sarax yi parce que sarax yi ñu ngi toj àdduna bi sarax baax na. sarax bu jaar yoon day fànk dee. day fànk musiba boo waroon accidenté mari day taari mën nga def sarax boo xam ne yàlla dala siy musal buñ la waroon dàq liggéey macha allah ñu defal la sarax boo xam ne yàlla dina si defal jàmm yow mi toog ay at amoo doom macha allah ba ànd ak dogalu yàlla buñ la génnelee sarax bu baax macha allah da nga koy gis moo tax sarax c'est très important nañ ko moytu yomb na ci wax yi mais noonu la jafee def. soxna Batou damay dikkaat ci sarax mais parenthèse laa bëgg a dugal dañoo ñëwoon fii nga wax ci soxna Nabou Leye wax ci génn àdduna Aziz Dabala bi ak Wally jaale leen ñaanal leen yàlla tey du nouveau 8e suspect bi jàppee nañ ko Gambie mu di ab xale bu jigéen ñu ne toute information génnaat ñu ni dañuy sécuriser gën a sécuriser bàmmeel bi nga xamante ne moom la Aziz gis nga Lamine macha allah Aziz Dabala yàlla na ko yàlla yërëm ak Wally yàlla leen yàlla xari àjjana man bu may wax si ñoom ba tey sama xol day tooy parce que dafa nekk loo xam ne man mënu ma ko fàtte toujours samay image day ñëw si ñoom nañ tëdd si jàmm ak salaam waaye affaire yi day gën a leer dañoo laalaake barke yonent bi dañoo laalaake dañoo laal xale bu leen ëpp bopp dañoo laal xale boo xam ne moo leen gën a liggéey ndey dañoo laal xale boo xam ne macha allah bi bu mu génnee àdduna la ñëpp xam ko Aziz day gën a leer day gën a feeñ képp ku ci takk dina leer te yàggatul incha allah kon mën nañoo xaar yeneen i suspect yeneen surprise déggoo nee naa la yeneen suspect mu ngi ci biir yeneen surprise mu ngi ci biir yeneen affaire mu ngi ci biir Aziz affaire am du lëndëm de macha allah affaire am day leer naññ bu soobee yàlla ak yonent ci bi yàggatul incha allah est-ce que déception du am ci sénégalais mën na am ci sénégalais parce que nit moom kii wu Aziz bi man bëgguma ci sax wax maa ngi wax mais sama xol bi mu ngi tooy dëgg la waaw sama xol mu ngi tooy na xale yi man duma leen miis waaye daal yal na yàlla gën a leeral yàlla mu ngi leeral yal na yàlla gën a leeral incha allah. pour nit ñi keroog wala sax année yi passé dañoo dem ca Pikine def benn nettoyage bu mag génne ci almeer yi ay gàllaaj ay affaire yu ci bàmmeel nit dafa am bàmmeel yoo xamante ni buñ lay sant gàllaaj dañ naan la def ko ci bàmmeelu nit ku siiw wala nanga yooyu yan xeeti gàllaaj la bon rek ak soxor mooy ñu bon ñi soxor ñi sacrifier nit ñi rek ñi nga xam ne gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi pour ñoom dee amul dañuy dem ci bàmmeelu ku siiw koo xam ne macha allah siiw na ñëpp xam ko di ci def naka sudul noonu allahu akbar ngir àdduna waaw ngir àdduna ngir alalu àdduna waaye ñooñu yàlla yàkkamtiwu leen yàlla ngi leen di xaar de yàlla yàkkamtiwu leen yàlla ngi leen di xaar waaye comme affaire bi mu ngi ci loxoy yoon mu ngi ci loxoy police na ñaan yàlla yoon yeggale liggéeyam rek te yàlla leeral lépp alhamdulilah soxna Abatou taalibe cheikh nga gàmmu nga ci jàmm ñaanal nga képp kuy jullit ñaanal nga képp kuy sénégalais mu am jàmm kuy sax doomu adama mu am jàmm waaye gàmm gi polémique bi ci am coow li wax ju sew ji ba ku nekk di ci yëy yàbbi teraangay Aziz Aly Ndiaye génne na mu gàmmoo ak ña ko gàmmule ba ci Oustaz Modou Fall génn na moom it waaye alhamdulilahi rabbil alamin ñun ñëpp ay soppe yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ moom moo waral gàmmu gi dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim génn nañ ci alhamdulilahi rabbil alamin gàmmu nañ si jàmm ak salaam waaw wax ji bari na lu nekk yaa ngi koy dégg façon poli wax ju nekk yaa ngi waaw Aziz Ndamou képp kuy julit la waaye xam nga àdduna moom dafa nekk loo xam ne dafa doy waar dëgg la de macha allah moom mën naa am lu baax rek moo ko ci taxoon jóg waaye nit ki mënoo nekk contrôler lépp waaw mënoo nekk contrôler lépp bu beneen yoone rek ñu gën a bàyyi xel ci critique parce que critique moom day defar dëkk ñu xool defee ko nu mu gën a rafetee rek defee ko nu mu gën a baaxee macha allah oustaz Modou Fall moom sama oustaz la te sama oustaz la moom macha allah waaye na bàyyi xel ci wax yi rek waaw na bàyyi xel ci wax yi comme ñëpp dañ ko bëgg te moom bu waxee ñëpp dañ koy dégg macha allah kon ñi koy wax na ci bàyyi xel rek macha allah waaye sama oustaz la mais na déglu nit ñi daal na déglu nit ñi parce que nit ñi bëgg nañ ko sopp nañ ko lool macha allah mais na déglu nit ñi macha allah soxna Abatou dama bëgg ñu tëjee législative yi dañ ne nag législative yi
élection yi bu mës a jot ka nga sampoy gagné. législative la ñu jëpp tas nañ assemblée. député ku nekk ngay daw di wëri soxna Abibatou. lan nga ñuy wax lu ñu mën a teg suñu. waa législative yi yàlla nañ si yàlla yóbbu si jàmm ak salaam. man de nee naa leen am na ñu la ci woote. nee naa leen bu ma sañoon. dañuy bàyyi ak waa Pastef ñu doxal. bu ma sañoon man soxna Abibatou. waaw dañuy bàyyi ak pro ak Diomaye ñu doxal. man bëgguma kuy joxe bopp di rocc làmmiñ. waaw Sénégal macha allah nañ jàppale Diomaye nañ jàppale Sonko nañ jàppale régime bi fi nekk macha allah. xale yi macha allah dañoo déterminé macha allah dañoo bëgg Sénégal te dañuy liggéey. nee naa leen xale yi di dugg gaal bu leen yàkkamtee. bu soobee yàlla projet Ousmane Sonko bi bu paree Sénégal dina mel ni France incha allah. Bougane na ngi génn di wax rek. waaw am na ci droit waaye man daal Ousmane Sonko. yéene naa ko assemblée bi te ku ci nekk am nga ci droit. ndax liggéeykat la. waaw jàmbaar la. bëgg naa mu am majoritaire. est-ce que xam ngeen ne macha allah Ousmane Sonko bu amee majorité biir assemblée nationale rek Sénégal day neex a defar. waaw. te man gëm naa ne bu soobee yàlla majorité bi dina ko am bu soobee yàlla ak yonent bi. incha allah am nañ ci yaakaar ñun ñëpp yal na leen yàlla defal jàmm. parce que ñii ay liggéeykat lañ. xam nga tamit macha allah ñi nga xam ne amaguñu sax 4 mois ou 5 mois je pense que ci dëkk. 6 mois waaw 6 mois lépp mën a def sotteendoo mënul nekk. nañ leen may tuuti temps nañ leen muñal rek incha allah. buñ leen muñalee Sénégal day neex de Lamine. Sénégal jaratul uti visa jaratul dem fenn ñëpp xale yi nañ xaar tuuti rek bu soobee yàlla bi laa jaratul dugg gaal nañ toog ci dëgg bi liggéey macha allah. ak ñii ma gis. di nga ne soxna Abibatou waxoon na ma ko de. Sénégal dina neexi de dina nekk ci dëkk yoo xam ne macha allah fu ñu tuddee ci dëkk yu mag ñu tuddee ñu fi incha allah. am nañ ci yaakaar te yàlla nañu ko fekkee ci jàmm te tal ko itam bu baax a baax soxna Abibatou mbégte contentement képp la ñu mën a am saa suñu janoog sa jëmm ji ndax waxtaan ak yow même bu dee 5 minutes njariñ dafay génn te itam xam-xam dana génn ba ku nekk dina ci gis boppam mbégte contentement comme ni ma ko waxee lan ngay tàggoo sa soppe yi sa xarit yeeg sa am di jàmm yi la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal. waaw émission bi dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim ñu ngi fas yéene di ci génn ci alhamdulilahi rabbil alamin di ñaanal yàlla suñu kilifa yi ñaanal suñuy waajur ñaanal suñu borom kër ak suñuy soppe ñaan suñu Sénégal bi yàlla na fi yàlla def jàmm def fi salaam def fi sutura ñaanal ci tamit waa Touba di leen wax ne maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax di bokk ak yéen métit bi di bokk ak yéen lépp macha allah xam ne ndogalu yàlla rek la te léegi mu dem te di leen wax ne xale yi nañ teey macha allah man soxna Abibatou maa leen ko wax Sénégal macha allah dinañ dem ba yàggatul dina nekk dëkk boo xam ne ku nekk di ñi nekk doomu sax ñi nekk Europe dañuy ñëw daw fii ñooy ñëw fii daw ndax dëkk bu neex macha allah te xale yi moytu làmmiñ xale yi moytu cat xale yi moytu bët parce que rab yi dañoo bëri ci dëkk bi trop jamono gi nañ xale yi moytu bu baax a baax moytu col ko gu gàtt gi moytu internet geek yëpp yal na yàlla defal ñëpp jàmm yàlla defal leen ñëpp salaam barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokki internet yi ndeysaan na ma ko waxee woon rek laa koy waxaatee mbégte contentement la ñuy am bu ñu jàkkaarloog jëmmam ju tedd ji jaajëfal ko jaajëfal mbokki internet yi di doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal jox leen dig daje itam ëllëg ci seen yeneen émission jërë ngeen jëf